أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشار أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشار أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشار نبينا المنتقى أنا السجاد نبي عن القصر والأقدار والأسار نبينا المجتبى ما يبارز سوى ثقيل يا أيها الشيق النفيس المرتجى يا فاتحا ما قبل كان مرتجى يا أيها الشيق النفيس المرتجى يا فاتحا ما قبل كان مرتجى بعت بنوتي بالإرادة لكم لكي أحصى بقلق عادة من بعد ما اشتريتموها مني أهديتها لكم بغير مني فلتقبلوها يا ملاذ كرما لا زلتم بين البرايا علما بجاه مخدومكم المفضل خير الأواخر معا والأول صلى عليه ربنا وسلم وآله وصحبه وكرما bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte bu baax a baax ci wuy si bi nga xam ne moom ngeen ñu wuy ci fii ci Ndakaaru fii ci bërëb bu tedd bii di Masaalikul Jinaan li waral woote bi mooy woote bi nga xam ne moom la kuréel bu tedd bii di fondation Sopp Serigne Fallou woote tey jii ci la 6 juin fii ci Ndakaaru ginnaaw loolu ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii ci Ndakaaru mooy ñi nga xam ne ñoo bokk ci fondation bi te féete fii ci Ndakaaru ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turu Cheikh Mahamadoul Fadal moom Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne moo jiital mbooloo mi topp ci Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mamour moom Serigne Fallou Serigne Modou Aliou moom Serigne Modou Mbacké moom Serigne Aliou Serigne Xabban ak mboolem njabootu Serigne Fallou gi nga xam ne teew nañ fii ci jotaay bi jëmbal fi kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu fondation Sopp Serigne Fallou li waral ndaje bi xam ngeen ne ginnaaw bi nga xamee ne sos nañ kuréel bi te li tax ñu sos kuréel bi du lenn lu dul liggéeyal Cheikhul Khadim jaarale ko ci Cheikh Mahamadoul Fadal mi nga xam ne kenn mënut a liggéeyal Serigne Touba te doo ko jaare ci moom loolu mooy solos bi nga xam ne moo tax ñu sos mbooloo mii di fondation Sopp Serigne Fallou ngir liggéeyal Serigne bi liggéeyal Serigne bi nag buñ koy def am na fu ñu koy jaarale wala am na nuñ koy defee ñi ngi liggéey Serigne Touba ci xam-xam ñi ngi liggéeyal Serigne bi ci wàllu dimbalante ñi ngi liggéeyal Serigne bi ci lu mu mënti doon day mel ne ñun nag dañoo boole ñaar yëpp muy liggéeyal Serigne bi ci xam-xam waaye liggéeyee ko ci jaamu yàlla yi loolu sax mooy slogan bi nga xam ne moom la fondation bu tuddee seen bopp muy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi mooy nekkal Serigne bi liggéeyal ko ci jaamu yàlla yi loolu mooy sabab bi nga xam ne moo tax mbooloo mii di fondation Sopp Serigne Fallou taxawal mi le mbooloo ngir gën a liggéeyal Serigne bi jaarale ko Cheikh Mamadou Fadal comme ni mu ko waxee xam ngeen ne liggéey bi mu door ak léegi day mel ne activités yi ñu doon doxal mi ngi doon amee Touba ndax xam ngeen ne mbooleem yëngu yi nga xam ne murid dañ koy yëngatu lu ci ëpp ca dëkk bu sell boobu di Touba fa lay gën a fese waaye liggéey Serigne bi day liggéey boo xam ne dafa war ñu gën koo yaatal ci mboolem gox-goxaan yi ndax du waa Touba rek fi ne mboolem murid yi tasaaroo nañ fii ci biir réew mi ak ci bitim réew te day warit bu liggéey di gën di tasaaroo ñuy gën a tasaare liggéey yi ci mboolem gox-goxaan yi loolu mooy sabab bi nga xam ne ñu amal réunion wala rencontre bi fii ci Dakar ci Masaalikul Jinaan ngir gën a yaatal liggéey bi li ëpp solo nag ci daje bi mooy taxawal cellule bu Dakaru comme ni ma ko waxee léegi liggéey bi day mel ne Touba la yemoon waaye day mel ne bëgg nañu ko yaatal nag fii ci diwaanu Ndakaaru ngir liggéey bi gën a yaatu loolu mooy sabab bi tax ñu daje fi ndaje mi nag loolu moo ci ëpp solo waaye xam ngeen ne bala ñoo tàmbali ci liggéey boobu mënuñoo ñàkk a fàttalikontu waxtaan ci Cheikh Mahamadoul Fadal mi nga xam ne moom la ñu dëppee suñu bopp di leeral ne xam ngeen ne liggéeyal Serigne bi mënees na koo liggéeyal fu ne waaye léeg-léegi faaw nga am koo wuyoo ngir liggéey bi gën a yomb looloo tax ñu wéeru ci Cheikh Mahamadoul Fadal mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Serigne Touba liggéey ba am solo moo tax mbooloo mi tuddee ko seen bopp ngir liggéey bi gën a yomb kon buñu tàmbalee ci jotaay bi rek dañuy njëkk a dugg ci waxtaan wi xam ngeen ne am na waxtaan woo xam ne moom la ñuy waajal ngir amar ko ngir gën a mën a waxtaan ak nit ñi soññu leen ci Cheikh Mahamadoul Fadal
ndax ay nit bu fekkee dafa am ku ñuy tuddoo day war ñu xam kooku mooy kan lan la def fan la jaar lan moo tax mbooloo mi amaana du bàyyi ñëpp waaye tànn Cheikh Ahmadul Fadal ne moom la ñuy mbubboo moom la ñuy wuyoo kon mënta ñàkk am mbooloo bu ndajee ñu waxtaanal leen kan mooy ki nga xam ne moom la ñuy wuyoo moom la ñuy liggéeyal loolu moo waral nag ñu ne bala ñoo dugg ci waxtaan wi danañ tàmbali def waxtaan wu am solo waxtaane xidma gi nga xam ne moom la ñuy def xidma ak Cheikh Ahmadul Fadal bu ñu waxee xidma xam ngeen ne murid xam na baax lan mooy xidma waaye ban taxawaay la Cheikh Ahmadul Fadal amoon ci xidma ba fondation bi gën a xam fu ñu taxaw ak naka la ñuy liggéeyee kon xam na dañuy dugg ci waxtaanu rek jox Serigne Abdou Lahad Bousso el Cheikh di boroom xam-xam di gëstukat di ko xam ne ku ñu ràññee la ci yoon wi ab gëstukat mu fas yéene waxtaan ak ñun ci Cheikh Ahmadul Fadal ak xidma kon xam naa dañu jox kàddu gi di soññ mbooloo mi ñu gën a ànd ak tey asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allasina stafa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi ñuy diglu ci fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ak ñun jotaay bu am solo bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ndokkeel bu baax ci bis yu màgg yi ñu génn di leen sargalit ci barab bu tedd bi ñu nekk di jiite ci nuyoo bi ak ci siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi toogal maamam ju baax ji Cheikh Ahmadul Xaddim te di ko ñaanal yàlla wér lool ak gudd fan ba naal yi mu bëgg a liggéeyal maamam ja yàlla def ko lu kawe njortam ak mboolem ay rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam ak mboolem nun taalibe yi di nuyu bu baax di siyaar tamit Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Ahmadul Fadal di ko ñaanal gudd fan lool ak wér ba naal yi mu bëgg a liggéeyal way juram ak maamam ju baax ji sunu borom defal ko ci kattan ak man-man ba nam ko bëggee ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadul Fadal gépp di nuyu mboolem julit yëpp yu ñuy seetaan ak mboolem julit yi nga xam ne ñoo toog fii di ñu diglu di nuyu bu baax kilifay daayira bi wala kuréel gi nga xam ne moom moo bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadul Fadal jaare ko ci jàngale ak dimbale ak xam-xam ak yar te loolu rek nekkoon mission bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Fadal amoon ci kaw suuf tey jii nag ni ko sëriñ Baye sëriñ waxee waxtaan wi nga xam ne bëgg nañ koo indi mooy Cheikh Ahmadul Fadal mi nga xam ne moom moo nu fi dajale te kenn mënu koo fay ndax ku nekk jëfal na la boo ko yëgee ak boo ko yëgut mbooleem mbindeef yi ci àdduna bi yëpp rek Cheikh Ahmadul Fadal jëfal na leen ndax jëf na loo xam ne luñ mën a gis la ci lislaam ak ci mbindeef yëpp ñu tànn nag benn tomb bu am solo boo xam ne mooy liggéey ak Cheikh Ahmadul Fadal wala alxidma Cheikh Ahmadul Fadal wal xidma xidma nag buñ ko waxee dafa nekk mbir moo xam ne lu am solo la ci diine rawatina lu am solo la ci yoonu murit Cheikh Ahmadul Fadal moom xam nañ ko ba noppi ndax day mel ne thème bi ñaari baat la tëggoo muy ñaar ñooñu kon diggante rapport bi nga xam ne Cheikh Ahmadul Fadal am na ko ak liggéey ngir jaamu yàlla yi loolu lañ fas yéene waxtaane tey ci tënk bu gàtt-gàtt Cheikh Ahmadul Fadal moom mën nañ ne dundam gépp rek li Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nekkoon nga xam ne dundam gépp jaamu yàlla ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon tax mu tuddee boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi Cheikh Ahmadul Fadal bi mu ñëwee moom tamit ci tànk yooyu la nekkoon muy nekk jaamu yàlla di aji liggéeyal sëriñ bi mi nga xam ne moo doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam kon loolu rek bu ñu ko waxee mën nañ ne da koo niroole ak Seexul Xaddim way juram moom mi nga xam ne xaadimul rasul la tuddee woon boppam muy aji liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xidma muy liggéey googu yi nga xam ne nag buñ ko waxee ci borom xam-xam yi ni ñu koy firee mooy lépp njariñ loo xam ne da nga koy jox mbindee fi suñu borom yi te sàkku ngërëmul yàlla rek jële ci fekk loolu mooy alxidma moom la ñuy waxtaane tey incha allah wuute na nag ak liggéey bi nga xam ne da nga koy def ngir am dara wala liggéey bi nga xam ne da nga koy def ngir wut daraja wala dara loolu yëpp boo ko tuddee rek dootul doon alxidma waaye xidma mooy baat bi nga xam ne buñ ko jëfandikoo rek mooy ki nga xam ne day liggéey ci yàlla day liggéeyal mbindeef yi ngir sàkko ci ngërëmal sunu borom te loolu Cheikh Ahmadul Fadal jëmmal na ko ndax daana wax naan jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu mooy xidma mooy bépp liggéey boo xam ne da nga koy def te jubluwoo ci lurul payuk sunu borom loolu mooy xidma te sëriñ bi tamit bi mu ñëwee fekk
mbooleem ñi fi nekkoon ak wali yu yeeg borom cër yi ku nekk daa am loo jël ngir liggéeyal ci yonent bi ngir am sa bunt boo xam ne fa ngay àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñu bàyyi woon fi bunt bi nga xam ne mooy xidma nag moom mu jël ko liggéeyal suñu borom jaayanteeg moom ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ubaayixul yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa maa ngi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dinaa ko liggéeyal ci lan ci fexe ba njàngaleem fu mu nekk mu tasaaroo fexe ba islam moom dund loolu it Cheikh Amadou Fadel bi mu ñëwee moom it foofu rek la teg tànkam moo tax mu nekk jaamu bu yàlla waaye nag aji liggéeyal wayjuram bu baax waa nga xam ne moo daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xidma nag loo am solo la ci lislaam moo tax sëñ bi daan ko ñaan yàlla wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma yàlla maa ngi lay ñaan nga xiirtal ma ci liggéeyal julit yi ba faaw ak nga may ma yërmaane bu baax a baax a baax ginnaaw sëriñ bi kon moo ñaan al xidma muy liggéey ngir yàlla day tax ñu xam ne kon lu am solo la daana it ñaanal ñi nga xam ne dañ daan sax ci di ko liggéeyal yàlla faj seen ay aajo kon lii it ci loolu rek lay dugg daana waxit ñi nga xam ne dañoo gaaw ci di ma liggéeyal kat bu yowmal xiyaamee am nañ ay kër yu mag a mag a mag ci digg àjjana kon loolu yi day waral ne xidma lu am solo la am na it feneen foo xam ne mi ngi fay wax naan xidma solo soo xam ne am na ko muy waqdi hawaïj alladina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu kon loolu mooy alxidma xëy naa duñ gën a focaliser wu ci loolu waaye nan lañ mën a xidmaale xëy na ci lañ gën a ñëw incha allah waaye rek li am solo mooy kon baat bi mooy buñ ko waxee mooy bépp service boo xam ne nit ki da koy def ngir sàkku ci ngërëmal suñu borom waaye du ci sàkku mu am dara moom mu teew wala mu ci sàkku mu am xaalis wala dara loolu mooy alxidma loolu nag boo demee ci définition bi nga xam ne moom la ñu jox liñ naan fondation yu mel noonu dana jege baat boobu ndax fondation ku ne xam ne mooy bépp liggéey boo xam ne am mbooloo dañ koy séq ngir jariñ askan wi te duñ ci am ab xaalis wala duñ ci am lenn loo xam ne luñ mën a laal la kon loolu boo delloo kon xidma ak fondation ñoom ñaar benn la niki noonu tamit dañ naan dépense ci yoonu yàlla nga xam ne suñu borom wax na ci lu baree bari loolu itam ci fondation lay dugg waaye tamit ci xidma lay dugg kon xidma ak fondation ñoom ñaar benn la loolu kon day wane solos liggéey bi nga xam ne nekk ngeen ci di ko def Cheikh Amadou Fadel ak xidma nag buñ ko waxee moom dakaa jëmmal bu baax a baax a baax ndax dafa jaayoon juréelam gépp jëndee ko ak taalibe bay di nga xam ne Cheikh Amadou Fadel Sëriñ Abdul Fatah doon na ko jàng loolu da koy firndeel bu baax a baax mooy bi sëriñ bi nekkee gànnaar daf leen waxoon ne leen man awma doom moom ak Cheikh Amadou Moustapha dugg awma jarbaat Sëriñ Mor Roqee bu sa dugg awma rak muy Sëriñ Masamba dugg muy ñooñu nga xam doon na leen tarbiya bi mu déggee loolu mu ne fii li fiy jariñ dara mooy liggéey ak tarbiya bi mu déggee loolu nag ca la ko fas ci boppam tax ba mu demee ba ci Ceyeen Jolof ba muy jaayanteeg sëñ bi mu way bayitam yu siiw yooyu nga xam ne sëñ bi jàng na ko fi léegi sëñ Muhammadul Fadal mooy jaayante njureel gi nga xam ne am na ko seen diggante ñoom ñaar te loolu suñu borom teg ko waaye li fi maye dara nag du njureel donc mooy liggéey boobu nga xam ne ak jëfal ko loolu rek moom moo koy jariñ dara mu ne ginnaaw bi nga xam ne nag jënd nga ko ci man ba noppi joxaat naa la ko addiya kon foofu mu jaayante nag teggiwut tànkam benn yoon ci dundam gépp mu sax ci liggéeyal sëriñ bi nga xam ne moom moo ko mën a may loo xam ne lu dul liggéeyal sëriñ bi rek mënu koo joxe kon foofu la tegoon tànkam jëmmal ko ci naka nag bëgg sëriñ bi loolu ci liggéeyal ko la bokk loolu it bu ñuy wax Sëriñ Fallu ak xidma mën nañoo wax ne li ëpp solo ci lim ko jëfal mooy bëgg gum ko bëgg dem ba naan sax tuur ay ronkañ ngir wane bëgg sëriñ bi loolu man farata laa ko def kon loolu lañ naan kennal sëriñ bi lañ naan bëgg sëriñ bi ci moom la mën a yem moo tax daaw ko jaar ci tur yi borom baraag bi la ko doon woowee ak di ko ñeewantu naan yow mi nga xam ne yaay sàkku sëriñ bu mel ne man sëriñ bu mel ne kii maam da ngay sonn waaye xam nga ne ku mel noonu du ko am kon loolu li ci njëkk mooy mu bëgg sëriñ bi wane bëggam googu ba nga xam ne keneen koo gis dana mën a roy ci bëggam googu Cheikh Amadou Fadal ak xidma bu ñu koy wax tamit du ñàkk ñu wax kon li nga xam ne moom la daan liggéeyal Cheikhul Khadim te ñu mën koo tënk ci ay wàll yu baree bari ba ci njëkk mooy liggéeyal ko ci mbooleem naal yi nga xam ne amoon na ko mu fexe ba loolu jëmm Sëñ Mbàkke Buso ci leetaram ba waxoon na ne sëriñ bi avant mu fi bàyyi ko dafa waxoon ñetti mbir ne ay mbébétam la woon ba ci njëkk mooy aj màkka ndax ku ne xam ne condition yi mu nekkoon nga xam ne muyu ko woon muy aji màkk waaye Cheikh Amadou Fadel bi fi sëriñ bi jógee ci 1928
la ne man kat lépp loo xam ne sëriñ bi daan na ko naal daan na ko mébét danaa jug liggéeyal ko ba loola mën a jàppandi looloo tax kon mission bépp ci kaw suuf moo nekkoon liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu taxoon mu dem Màkka ci ajam gu siiw googu nga xam ne def na ci ay bayit yu am solo te aj ga diire woon daanaka at àndoon ak waajuram bu baax ba Cheikh maam Cheikh Anta Sëriñ Mbàkke Buso ak ñooñu ñu àndaloon ñëpp kon li ci njëkk mooy liggéeyal sëriñ bi fexe ba naal yi mu am mu jëmmal ko kon noonu la ko daan xidmaale muy fexe ba naal yi mu fi bàyyi mu nga sëriñ bi daa fexe woon ba fexe ba tasaare njàngale mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam fexe ba ñëpp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fexe ba wane ay karaamaam Cheikh Ahmadou Fadil mooy bi muy liggéeyal sëñ bi daa fexe ba naal yi mu fi bàyyi naal yooyu yëpp daal di mat ba ci njëkk mooy aj Màkka gi kon ni ngay liggéeyale sa sëriñ yi ñi xam ne ñoo ne ci fondation bi te bëgg a liggéeyal Cheikh Ahmadou Fadil ñu xam kon lan mooy taxawaayu Cheikh Ahmadou Fadil ci l'islam lan mooy taxawaayu Cheikh Ahmadou Fadil ci yoonu murit foofa liggéey ba gën faa jëm kon ba ci njëkk mooy fexe ba islam moom wala fexe ba mbébéti sëriñ bi yooyu nga fexe ba jëmmal ko Cheikh Ahmadou Fadil kon foofu la njëkk a tàmbalee muy aju màkkaam googu ñaareel bi nga xam ne sëñ bi daana ko mbébét muy amal jumaa ju mag jooju Cheikh Ahmadou Fadil ci liggéeyam ngir jaamu yàlla yi mën a jariñu mu daan soññ ci tabax ay juma kon ñi nga xam ne ñoo bokk ci fondation bi ñoom tamit loolu ci seen liggéey la war a bokk muy fépp fu juma am fépp fu jàkk am ñuy fexe ba foofa di dund loolu tamit ci liggéey bi la bokk kenn mënut a wax rapport boo xam ne mooy dox diggante Cheikh Ahmadou Fadil ak liggéeyal sëriñ bi te doo wax ay tabax juma doo waxit tamit ay tabax ay jàkk ak yu ni mel Cheikh Ahmadou Fadil bi mu fi nekkee daawut dëkk sax ci ab tabax ngir jumaa ji mën a topp ku ne xam na ne bi muy jël jumaa ji ñi ngi doon soog a génn ci deuxième guerre mondiale nga xam ne wax nañu 1946 la tàmbali yu mel noonu waaye mu ne kat dinaa fexe ba la sëriñ bi bëggoon te fexe ba nga xam ne bàyyi woon na fi naal boobu danaa fexe ba jëmmal ko man Cheikh Ahmadou Fadil mu nekk ca loola lu mat daanaka ñaar fukki at mu fexe ci ak xarañam ak pas-pasam ak bëggu sëriñ bi ak ngan koo liggéeyal tax ba du dëkk sax ci néeg bu baax waaye dana fexe ba xaalis bu mu am lu mu mën di am sanc ay dëkk ngir di fa bay di jaamu yàlla ak li muy jëlee ci mbay mu ñëw di ko def ci jumaay Tuubaa ji ba jumaa ji àgg ñu ubbi ko le 7 juin 1963 moo tax it tey jii nga xamante ni mën naa ne suba le 7 juin ñu koy fàttaliku incha allah daanaka bi mu ko ubbeeg léegi ay ati kon day mel ne date bii ñu tànn tey moom it mën naa bañ a nekk du hasard ndax am na ñu ma koy wax léegi ci oto bi muy tey le 6 juin daanaka balaa timis incha allah le 7 juin dana dugg nga xam ne kon day wane ne loolu liggéey bu nangu la Cheikh Ahmadou Fadil ci liggéeyam sëriñ bi noonu la topp 1946 ba 1963 di la 7 juin nga xam ne suba lañ ko war a fàttaliku mu dëppoog bisub tey bi loolu yi ci la nekkoon di liggéey boobu ba liggéey bi mat ko def di alal ju ma am ma def ko ci ngir li nga xam ne séntu naa ko ci fay te mën a te Cheikh Ahmadou Fadil comme fay rek nga xam ne mat naa jëfal bu baax a baax danaa ko am ci loolu kon loolu yi fondation bi du ko jëf luñ ci jëf doyut muy fexe ba fuñ gis néew ji doole ñu fexe ba dimbale ko ngir Cheikh Ahmadou Fadil ndax moom foofu rek la nekkoon foofu rek da daan def liggéeyam te loolu mi ngi ko doon ne ci waajuram bu baax wa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo tax waykat bi naan ko tul fil xufaata la daa abwaabihi sumara mboolem way ñi am aajo daal buntu ko Cheikh Ahmadou Fadil lañ daan dëkk kon ñi am aajo nañ fexe ba ñuy saa su ne ñuy fëgg buntu fondation bi ngir Cheikh Ahmadou Fadil mi nga xam ne moom la ñuy defal te mu nekkoon fa wax naa ba muy liggéeyal waajuram ba la waajuram ba mbébétoon la fexe ba loola sotti kon ñu nit li nga xam ne daana ko liggéey te mu mbébétoon ko nañ fexe ba loolu di sotti muy di dimbale askan wi ci xam-xam ak di leen dimbale ba kenn du sonn ba bëtu képp koo xam ne bëtam daa xonk rek bu jàkkaarloog Cheikh Ahmadou Fadil aajoom faju waaye bu ñëwee ci fondation bi tamit aajoom faju kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la loo xam ne Cheikh Ahmadou Fadil daana ci xidma bu baax a baax a baax muy fexe ba kenn du sonn fexe ba kenn du lot fexe ba kenn du xiif fexe ba kenn du mar te loolu rek mooy li nga xam ne fondation war na ko mën a def xëy na waxtu yi mi ngi guddi moo tax ba yu baree bari duñ ci xuus bu baax a baax waaye li ñu bëgg a wax rek mooy Cheikh Ahmadou Fadil moom dundam gépp man nga di da koo ñuróoloog way juróom bu baax wa Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ndax sëriñ bi alxibaada wal xidma la wax moo tax mu tudd doon Abdullahi wa Khadimu rasulihi jaamu yàlla mi nga xam ne mooy aji liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmadou Fadil mooy bi mu ñëwee nu mu def Abdullahi wa Khadimu maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan jaamu yàlla mi nga xam ne mooy liggéeyal ka daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun tamit nañ nekk lan jaamu yàlla boo xam ne day liggéeyal ka daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci naka fexe ba mbébét yi nga xam ne sëriñ bi fekkoon na ko fi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy fexe ba islam yaatu Cheikh Ahmadou Fadil bu ñëwee mbébét sëriñ bi la jëmmal ñun tamit mbébét yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Fadil amoon na ko ci lan dundal xam-xam ci li nga xam ne mooy ndono li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi bàyyil
mu bay ci waar wu yaatoo yaatu ñun tamit fu ñu fekk xam-xam ñu fexe ba mu jëmm bind ay téere tasaare ko gone yi jàng ñu fexe ba dimbale leen seenum jàng mën a gën a ñoŋ ndax Cheikh Amadou Fadal daana def loolu te loolu mën nañ ko ci roye mën nañ ko ci liggéeyal bu baax a baax a baax baax ni ki noonu tamit fexe ba kenn du xiif kenn du am aajo kenn du lot képp koo xam ne daa bëgg Cheikh Amadou Fadal moom warata lottu fenn ndax ñi nga xam ne ñoo ko bëgg ñu ngi koy liggéeyal ci wàllu googu mbokk yi fi may daañale rek mooy indi ay yenn mbir yoo xam ne day wane xam-xam day wane njariñ loo xam ne liggéey am na ko rawatina xidma googu ñuy wax ñu leen di soññ bu baax a baax a baax ngeen di participer ci fondation yu mel nii ndax ku xamoon li ma junj sànq ci buntu ba nga xam ne sëriñ bi nee na ku daawul liggéey ngir yàlla daaw ci dugg bu boobaa kon da nga xam ne da nga gën a fonk fondation yi bu baax a baax a baax te ñaanuk sëñ bi waq di xawaaij allaziina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu yooyu yëpp am na ci waaye sëriñ bi mi ngi soññ ci nit ñi ñuy siyaare borom xam-xam mi waaye nam di leen liggéeyal loolu moo tax bokk ci fondation boo xam ne dañ ci tudd Cheikh Amadou Fadal di ko ci liggéeyal am na solo lool watur xiyaaral ulama wassaalihin waxdimhumu lillahi jalla kullain sëriñ bi nee na ngeen siyaare waaye tànnee fi borom xam-xam mi ak gaa yu baax yi di leen liggéeyal moo tax yenn saa yi dem di siyaare si Mouhamadou si Abul Baraka loolu fondation bi defoon lu am solo la loolu mooy liggéey bi nit ñi woowuñ leen ci hasard rek ne nañ dem siyaare ji Masalik wala nañ dem dajaloo wala nañ dem fondation déedéet dafa nekk loo xam ne moom la ñu sëriñ bi joxoñ ca loo xam ne moom la Cheikh Amadou Fadal nekkoon sëriñ bi boo demee ci naxaju tamit ngir wane la njariñul liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye njariñul liggéeyal Cheikh Amadou Fadal ak njariñul fondation bu mel noonu li mu amee solo bi mu naan waxaayata tawxiiri waqir cheikhaka wacalhu sayidan lahu hëb xayraka waqjil xawaaija lahu mahista bil badli wal xidmati mastatanta na ngay weg sab sëriñ wegal ko weg gu mën doon te nga def ko sab sang te nga di ko jox ay yiw waaye la ci ëpp solo mooy na ngay faj aajoom fekk yaa ngi dund waaye ci lan ci joxe ak xidma muy lan bokk ci fondation ngir liggéeyal ñeneen ñi yow sax même doo ci jariñu njariñu lu teew waaye njariñul àllaaxira nga ciy séentu loolu sëñ bi digale na ko bu baax a baax a baax ndax njariñ yi nga xam ne am na ci bu baax a baax sëriñ bit daana soññee bu baax ci ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal am murit mënut a ñàkk muy bokk ci ay daayire wala muy bokk ci yu mel nii nga xam ne ci liggéeyal sëriñ bi rek lay jëm ci liggéeyal askan wi rek la jëm ndax mi ngi naan ñi ngi aju ci moom ñeenti xaaj lañ mooy ñi nga xam ne dañoo aju ci moom duñu jaamu yàlla te duñu liggéey kooku moom baaxut ak ñi nga xam ne dañoo aju ci moom di jaamu yàlla te duñu liggéey ak ñi nga xam ne dañoo aju ci moom di liggéey te duñu jaamu yàlla ak ñi nga xam ne dañoo aju ci moom di jaamu yàlla di liggéey bokk yi bu ci nekk am na lu mu ci wax waaye ba ca gën a ñàkk solo moom mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ci moom duñ jaamu yàlla duñ liggéey kooku moom ci fenn wu leer la nekk la wax ñi nga xam ne nag dañoo bokk ci moom nag di jaamu yàlla te duñ liggéey kooku it moom am na lu mu ci wax waaye ki nga xam ne tamit daa bokk ci moom di liggéey te du jaamu yàlla kooku moom it baax na waaye li ma ci jublu rek mooy li ëpp solo mooy liggéeyal sëriñ bi moo tax ñu leen di soññ bu baax yéen mbokk yu jigéen ñi rawatina nga xam ne lépp lu dox daanaka yéen a ko doxal yéen buñu naan Cheikh Amadou Fadal yéen a tax fu ngeen man ba fondation bi àgg fa ci fexe ba yaatal ko fexe ba propagande ba ñëpp bokk ci liggéey baa ngi nii bu mu laal suuf ngeen def ko te xam ne ku ci nekk ci yéen am na lu góor ñi am na leen Cheikh Amadou Fadal defal waaye jigéen ñi lim leen defal moo ëpp fuuf ndax ku ci jàq moom ngay woo xamoo leen dara lu dul moom amoo leen kenn lu dul moom kon nag fu ñu koy woowee ngir liggéeyal ko yéen a ca war a jiitu jàpp leen ci liggéey bi te xam ne loolu la sëriñ bi nee na koo xam ne bokk na ci moom di jaamu yàlla tey liggéey kooku moom balaa muy faatu dana gis këram àjjana foo ko mën a liggéeyale mooy ci fondation yu mel nii nga xam ne fondation mooy lan mooy alxidma mooy liggéey boo xam ne da nga koy def te doo ci séntu ak pay goo xam ne fay gu teew la Cheikh Amadou Fadal dundam gépp ba keroog ba biñ ko noppee gis ci loolu rek la nekkoon muy fexe ba jaamu yàlla yëpp di jariñu di leen bindal di leen wayal ay way yoo xam ne da leen ñaanal ngir yàlla musal leen te xam ne dafa barkeel ba làmmiñ wi lu mu tudd mu baax waaye ngir lan ngir loolu baax ak di wax ay wax yoo xam ne ci wax na ci lu nekk accident yi bi mu baree génn na wax ngir xam ne bu waxee rek suñ borom saafara ko waaye Cheikh Amadou Fadal ci luñ ko mën a royee ci liggéey boo xam ne daana ko defal askan wi mooy li nga xam ne ramm na ko murid yëpp moom ba toog muy lan bis dafa toog dara bindal kaamil sëriñ bi loolu ci xidma bi la bokk muy fexe ba islam alxuraan mën a tasaaroo sëriñ bi bëgg ku ko bindal alxuraan muy def at mu jot mu di ko bindal li mu bind ci kaamil kenn mënu koo wàññi ñi ngi wax ay chiffres waaye mën naa am ëpp na ko yàlla rek xam bis sëriñ bi ne ko sunu borom daa bëgg nga bindal ko téere
musumaa xam ci kaw suuf koo xam ne suñu borom bindloo na ko alxuraan ku du Cheikh Mouhamadoul Fadal mu ne ko yow de Mbàkke bu ma bindloo da nga may mën naa ko waaye suñu borom di ma bindloo damay fay sëriñ bi ne ko bàyyil ma wax ak sama borom ba noppi sëriñ bi gisee ak suñu borom ñëw ne ko suñu borom nee na nangu na laa fay li nga xam ne moom la lay bindloo mu ne ko ay bisimilah sëñ bi ne ko loo bëgg mu fay la ko mu ne ko xanaa Mbàkke képp koo xam ne bëgg na la rek buñ ko dugalee ci bàmmeel ma ram ko jox la ko nga dugal ko àjjana sëriñ bi ne ko xam ne yitte ja mu xam ne lii da rëy na mu laa yàgg suñu boobu mu ne ko loolu nangul naa ko Cheikh Mouhamadoul Fadal kon moo ñu defal loolu ñun ñi nga xam ne bëgg nañ sëriñ bi kon kenn amul fayam ci loolu lu mu ci jublu mooy fexe ba askan wi yëpp jariñu ci sëriñ bi kon képp koo xam ne woo nañ la ci liggéeyal sëriñ bi rawatina jaarale ko ci buntu bii nga xam ne moom mooy buntu xidma buntu bi nga xam ne moom mooy buntu servir nit ñi te doo ci am dara Cheikh Mouhamadoul Fadal kon loolu jëmmal na ko bu baax a baax a baax kon ñu ngi leen ciy woo di leen ci siyaar bu baax di leen ci soññ di siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew dama doon ubbi rek xëy na timis gi mi ngi bëgg a jot te xëy na waxtaan wi waajuñ ko suñu seexu naa daanaka démb la ma ko xaw a wax waaye rek waxtaan wi yëpp boo ko boolee rek mooy ci tënk sëriñ bi mu ñëwee daa bëgg a jëriñ jaam yëpp mu fekk buntu boo xam ne kenn jaaru ca muy servir nit ñi te doo ci bëgg dara muy xidma mu jaar ci ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tudd xaadimu rasul nga xam ne lépp li mu am loolu moo ko may ba mu ciy bëgg ba mu ciy def lu ne ba mu bégal ko farraxanil akramu tafrixan yadum bi am na nii xillun wa hibbun wa xadim liggéey bi mu daan liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko yàlla moomale lépp kon ku bëgg yàlla la moomale lu bari da ngay liggéeyal sëriñ bi jaarale ko nag ci barabu liggéeyukaay yooyu Cheikh Mouhamadoul Fadal bi mu ñëwee moom it mu bëgg a nekk lan jaamu yàlla buy liggéeyal ka daan liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci def ko nan li mu fi bàyyi woon ci naal mu fexe ba lépp àgg ba askan wi yëpp mën cee jariñ jullit yëpp mën cee jariñ loolu doyatu ko kon nag ñi nga xam ne bëgg nañ koo liggéeyal dañuy fekk li mu bëggoon ci xam-xam ci ragal yàlla ci bégal borom xam-xam bi ci fexe ba benn néew doole du am lu muy jooy képp kuy tuddoo wala kuy koo xam ne Cheikh Mouhamadoul Fadal dana la bégal doo am loo jooy nga fexe ba jaare ca loola loolu nag mooy lu mel nii kon ñi ngi sant bu baax di wàcc foofu kaddu yi di ñaan suñu borom boole ñu ci ñi nga xam ne ay dëgg-dëgg liggéeyal sëriñ bi lañ ci ñi nga xam ne sëriñ bi daanay wax ne ku xiir ci liggéeyal ko mu aj mu fay ay aajoom biir ak biti ñi ngi ñaan suñu borom faj suñu aaj yooyu ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Fadal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Cheikh Mouhamadoul Fadilu mooy fal di folle tey ko neex mu fal la ngay fale kii mooy saahibul kumala awal fadailu maalam yaxwi aadun ku dem fa moom xam ni mooy saahibul fadala sëriñ Fallu moom rona mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gune soo daanu bii daanu fuure naari laaj na la maamam sërif la sërifun bun sërifun tuuma jublu la Cheikh Fallu du xoti saatir baay Cheikh Modou Bousso Dieng du xoti saatir Cheikh Fallu du xoti saatir baay Alaaji Baara Mbàkke du xoti saatir Cheikh Fallu du xoti saatir baay Sëñ Abo Baraka du xoti saatir Cheikh Fallu du xoti saatir baay Cheikh Abdou Fatah baay Cheikh Moutala Juma baay Cheikh Abdou Fatah baay Cheikh Moutala Juma baay Sëñ Modou Xaban baay Sëñ Abo Baraka du xoti saatir lu tax yaakaar loo ko koy laaj ku laaj may la nga gijal Cheikh Fallu xanuyu la anam moo taaru maa la ko way yow Seexuna Falilu yaa moom yëf yi may ma ci la lawlaa ka Cheikh Fallu lawlaa ka Cheikh Fallu lawlaa ka Cheikh Fallu xiwal yaa ngi di walwali suñ walwale te way leen Seexuna Falilu falun asimun sharifun farisun fatlun mbàkkeeg muso bela sëriñ Fallu mbàkkeeg muso bela sëriñ Fallu baay Cheikh Modou Mamoun sëriñ Fallu mbàkkeeg muso bela kii mooy njiit damay wasila lor dem na xiwal yaa ngi nii di baawaan dootu fi yegg baabaan ana ko sopp sëriñ Fallu ku sopp sëriñ Fallu ku sopp sëriñ Fallu bëgg sëriñ Tuubaa bëgg goo xam ne amutub dayoo ba yegg ci turam sax daanaka daawu ko nangoo tudd ngir bëggum ko bëgg léppam mu delloo ko ci sëriñ bi nanguwuta moom dara nanguwuta am dara nanguwuta mel nenn nu dul sëriñ bi dugal boppam ci sëriñ bi te loolu du loo xam ne kenn ko koy waxal waaye moom moo ko waxal boppam moom moo wax ne dafa dugg ci biir sëriñ bi duggoog mu dugg ci biir sëriñ bi nag moo tax léppam di sëriñ bi loolu itam pas-pas bu ama am solo la boo xam ne moom ci boppam jàngal nañu nan lañu war a jariñoo ci sëriñ bi ndax day mel ne sëriñ bi moom du ay takk ak i kalkin yoo xam ne day am looy doon ci moom loo cee ñàkk doon waaye danga koy bàyyee sa bopp ne ci moom nangoo dugg ci biiram fu mu la jëmee mu neex la loolu day mel ne buñ doon jàng ak taalibe bi nan la ñu war a jàppe sëriñ bi dañ koy jàng ci Cheikh Mouhamadoul Fadal ci ni mu jàppe sëriñ bi ak ni mu duggee ci moom naka jekk léppam noonu la mel muy koo xam ne ba mu jugee ba niñ ko noppee ci saahir itam mësu wàcc yoonu liggéeyal sëriñ bi mësu génn itam ci biir sëriñ bi mësu am dara loo xam ne itam
da ko bëgg ngir fàggu ko wala mu moomal ko boppam loolu ne sëriñ bi la ko jëmale ba ku nekk xam na ne sax nun ñi nga xam ne ay tut tànk lañ nga xam ne ay nataalam la ñuy gis ak ñu koy nettali mbiram boo ko ne jàkk da nga xam ne kii maanaam jëmmi sëriñ Tuubaa nga gis si moom daawut waaj ni ñu koy defee nun nga xam ne suñu waree am gan wala suñu waree tukki wala suñu waree def dara dañuy waaj ba jekk moom daaw ko ci fekk am na ko mas a wax sax ne ko ginnaaw njiital réew mi dafay ñëw dañoo bëggoon nga waaj ba jekk moom sëriñ bi wax ne koo xam ne yow la nit ñi waajee boo waajee jekk boo waajut jekk nga xam ne moo tax ku nekk daa gis ne daana sol yére yi mu daan sol sax ñaari daawut bokk waaye loolu moom xamoon na ne li wàccaay dëgg-dëgg mooy sëriñ Touba te loolu ci la nekk am na kilifa gu mag gu ko mas a wax ne ko yow de sëriñ bi da ngaa woyof lool ba lu la nit wax su dëddee rek nit ñëw bu nit ñëwee dindi ko mu ne ko woyof na ci kaw lool de waaye diis na gan na ci biir de lu ma ànd du am de loolu nag moom jëmmi sëriñ Touba ji mu doon dund moo tax mu meloon noonu mooy moom jëmmi sëriñ Touba la woon nekkoon ci biir sëriñ bi itam loolu nag mat na koo reye lool ci pas-pas ak dogu ak bëgg sëriñ Touba moo tax bu ñëpp maasee bëgg ko loolu day mel ne fayuk sëriñ bi la mooy fi mu tegoon sëriñ bi day mel ne foofu la ko murit yëpp teg murit bu nekk am na ab bunt bu ko jëmale sëriñ bi waaye Cheikh Mouhamadul Fadal moom ñëpp ko bokk loolu nag def dafa suñu borom la boo xam ne ñëpp maasee nañ ko xam muy cërëb suñu borom boo xam ne yàlla defal na ko moo tax suñu dajee woote bëgg sëriñ Fallu damay jàpp ne loolu day loo xam ne daa am ñenn ñu ko féetewoo di ko doxal waaye bëgg sëriñ Fallu moom boo génnoon fii koone sëriñ Fallu mun la maa la gën a bëgg day fekk nag mbir mu nekk nag dana am ñu ko nos di ko doxal nekk ci kanam waaye jàpp naa ne lii ñuy def nii tey ci jotaay yi am ci jotaay yi yëpp koo ci wowoon ne ci bëgg sëriñ Fallu lañ nekk ñu ñëw bàyyi lañ ñu def ñëw fekk suñu kon lu ñëpp bokk loo xam ne mëntu ñàkk ñu ko taxawee waaye ñëpp ko bokk ndax Cheikh Mouhamadul Fadal moo toll noonu ku nekk xam na ne moom nitug yërmande la woon koo xam ne bari na ay taxawaay ak ay jaarwaay yoo xam ne yërmandeem feeñ na ci nit ñi la woon itam nitu ndimbal la woon koo xam ne ku mas a jàq ñëw ci moom sa njàqare daal deñ nit la woon koo xam ne itam daawut fàggu dara loo xam ne lu muy jëmale ëllëg lay doon léppam da koo jëloon jox ko sëriñ bi boole ko itam ku mas a ñëw ci moom di sàkku ndimbal sa la taxoon a ñëw dana faju ba faju goo xam ne dana kawe sa njort mu doonoon koo xam ne tamit ñëpp a ko ñeme woon te loolu ci jikkoom la woon jikko ju rafet ju mu amee woon ak woyof gu nekkoon ci moom ak yërëm gum yërëm mbindeef yi ak bëgg leen dimbali seen aajo tax mu meloon melokaan boo xam ne ñëpp amoon accès ci moom amutoon kenn koo xam ne amoon nga baara sa diggante ak moom ñëpp mënoon yegg ci moom mu doonoon koo xam ne itam ku ñëpp safoo la woon ndax sunu borom a ko defoon ci moom Cheikh Mouhamadul Basir daan wax naan dee leen ko waxloo ndax moom lu mu wax mu am loolu taxoon na nit ñi daan ñëw ci moom mu daan faj seen aajo ci saahir di faj seen aajo ci baatin lépp lu mu mas a wax donte dajaa jublu ay kaf sax nam ko waxee noonu la ko suñu borom di dogale loolu nag muy loo xam ne ñëpp xam nañ ko ci moom daanaka nettali ay jëfam ak i karaamam dootut karaama ndax Cheikh Mouhamadul Fadal ci boppam moom dañuy wax naan mooy borom mu am loolu mooy dëgg maaye loolu suñu borom da koo rafaatale ba lépp lu mu bëgg nam ko bëggee noonu lay amee lépp lu nit ci bëgg ci moom itam boo ko dogoo na nga ko bëggee noonu nga koy amee loolu suñu borom moo ko defal moo tax mbooloo mi mel ni li war a doon seen yitte rek mooy la nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadal nekkoon te la si jiitu mooy bëgg Serigne Touba bañ ko yemaleeg dara ñaareel mooy liggéeyal Serigne Touba bañ dugg ci Serigne bi itam bañ koo génn liggéeyal ko ci xam-xam waaye liggéeyal ko itam ci dimbale nit ñi ndax ku nekk xam ne nit daana def ak tojaange sax ci niñ ko mën a waxee loo xam ne defuwut waaye bu ñëwee wéeru ci Cheikh Mouhamadul Fadal mu xettali ko ci njàqare yam am ba noppi doo ko delloo ci aw yoon kon dimbale nit ñi bu fondation bi taxawee ngir dimbale nit ñi loolu day mel ne dañoo fekk la Cheikh Mouhamadul Fadal doon def ñu teg seen tànk foofee ngir dimbale nit ñi mu doon koo xam ne itam dëkk bu mu mas a sanc wala tool yu mas a sanc ko ngir dëkku boppam waaye da koo sancoon ngir liggéey Sëriñ Tuubaa daana wax sax naan dëkk yi yëpp duñu ay dëkk waaye ay tool lañ yoo xam ne jumaa ji doon ko tax a jóg te lépp loo xamante ni def na ko mas na koo def rek ngir fàggu liggéey jumaa ji ko tax a jóg mel na itam pas-pas la ci amoon boo xam ne xamoon na ne bëgguk sëriñ bi la sëriñ bi itam dénkoon na ko ci ay dénk ndax mas na ko wax ne ko na nga fexe ba bu la ci kenn njëkk bu la ci kenn mujj mas na ko wax itam ne ko ku ñëw na la ci fekk ku dem na la ci bàyyi loolu ndénkaan la sëriñ bi loo xam ne sëriñ bee ko waxoon ci njëreem ginnaaw bi nga xamee ne fàgg woon na ay doj ca ndokk ba yët ko sëñ bi loolu sëñ bee ko ci dénkoon tax na itam bi fi Cheikh Mouhamadul Moustapha di nekk lépp lu mu mas a am lu mu mas a bay luñ ko mas a jox lépp da koy jox Cheikh Mouhamadul Moustapha mu nekk ko jumaa ji bi mu fi nekkee bay wéyal liggéey bi itam amatul jenn yitte yoo xam ne lu dul yeggalee jumaa ji muy yeggale sëriñ bi daawu ci dem fenn nag ndax daa nañ ko wax sax naa ko bu dëkk bi bu jamono naqaree da ngaa war di tukki maanaam dem ci dëkk yi di laaj addiya ci la waxoon waxam ju siiw jooju ne lastu ogaasisu
wala ugaawinu wala uxaabinu ana ujaalisu ne ko da ngaa war dem Gosaas ak xabbaan ak yu demee noonu mu ne du ma ci demante maa damay toog ci dëkkub sëriñ bi sëñ bi fekk ma fi ndax liggéey bi jumaa ji moom daa jàppoon ne toog ci dëkkub sëriñ Tuubaa bi lépp lu mu am def ko jumaa ji loolu moo nekkoon yitte amutoon jeneen yitte moo tax bi jumaa ji yeggee sax moom ci boppam daa wax ne daan defatu fi dara ndax li sëriñ bi doon def lu yegg na noonu la ko waxee ndax daa jàpp ne loolu moo doon liggéey sëriñ bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi déggoon bi mu yeggalee jumaa ji yeggale yenn naale ci dëkk bi nga xam ne Touba lu ci baree bari ci ak tàmbaleem ci xotti mbedd yeeg indi fa ko ndox ak yu demee noonu njabootu sëriñ bi itam mu taxaw leen ginnaawam yooyu bu mu ko defee ba noppi rek dana liggéeyam sëriñ bi yegg na loolu mooy wane ne moom amutoon ak bëgg ci boppam waaye bëgguk sëriñ bi rek la amoon moo tax mu def ci pas-pas boo xam ne tey jii mën nañoo wax ne jotaay la buy fàttali liggéey bi jumaa ji ndax ku nekk xam na ne la 7 juin léegi mu ñëw muy suba ak jàmm kon jotaay la boo xam ne mel na ne dafa dellu ci liggéey boobu nga xam ne moo doonoon naal gi gën a rëy ci naalu sëriñ bi te Cheikh Mouhamadul Fadal eggale ko muy liggéey boo xam ne ba addunay tukki du fay te moom ci boppam daana wax ne maa tàmbali maa yeggale te loolu suñu borom ma ko defal ndax bi ñuy teg xeer wa ci jëkk moom lañ jox ndigalal mu teg ko ba mu demee ba yegg itam da koo jaral mu yéegal boppam ba ca catul sorol ba ñu jox ko tureel bi mu raax ko ne maa yeggale ne maa tàmbali woon maa yeggale loolu itam suñu borom defal na ko mu def ko ci liggéey bi nga xam ne kon dañuy soññ suñu bopp rek ci soññ mbooloo mi da xam ne bu ñuy wax bëgg nit ku baax moom la muy teg mooy roy ko mooy li Sëñ Abdou Lahad bu sa wax léegi mooy fexee xam la nekkoon ay jikkoom nga jikkowoo ko fexee xam la nekkoon ak bëggam nga nekk ca fexee xam yoor wam daan jaarale nit ñi nga jéem caa jaar te loolu dara génn ci ak taalibe ndax Cheikh Mouhamadul Fadal moom ku ko tudd ak taalibe mooy léppam ak taalibe la te mooy li ma wax léegi mooy léppam sëriñ bi la kon ñun ñi nga xam ne ñoo koy tuddoo di woote sopp Cheikh Mouhamadul Fadal kenn waruñoo ëpp taalibe kenn gënuñoo war a rafet jikko kenn gënuñoo war a bëgg sëriñ bi kenn waruñoo ëpp yërmande waaye kenn waruñoo mën a dàq dimbali aw nit rawatina ku néew doole ndax moom loolu rek la fi nekk woon loolu lañ ko xamee woon muy faj aajo yi kon loolu moo war nekk suñu yitte fexe nag ba def ko ci defin woo xam ne day jaar ci ak taalibe te jiital ci xam-xam fexe jàng ak di jàngale ci anam goo xam ne day dëppoog njàngaleem sëriñ bi dëppaleeg doxalinu Cheikh Mouhamadul Fadal te wéer ko itam ci jéem koo liggéeyal te liggéeyal ko mooy liggéeyal sëriñ Touba ndax liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadal mooy liggéeyal sëriñ Touba ndax moom ci boppam moo wax ne man maay sëriñ Touba sëriñ bi itam wax ko ne ci kàddug sëriñ sëriñ Cerno Gelongal moo wax ne sëriñ Omar Mbàkke dafa mas di seet Cheikh Mouhamadul Fadil fekk mu tawat fekk sax daa ñëw di ko seet si ngir tawat ji ñëw ne ko dama dégg ñu ne de dangaa tawat ma ñëw di la seet si Cheikh Mouhamadul Fadil ne ko tawatuma de waaye xaj-xajal jama sëñ bi waxoon ci njaareem te ba ma koy wax yaa ngi toog ci xaj-xajal jooju laa nekk ndax sëñ bi da ko waxoon ne ko lu ne ci man dinaa ko def ci yow lu ci xajul ma xaj-xajal ko mu ne ko nag ci xaj-xajal jooju laa nekk waaye tawatuma te loolu ba mu koy wax sëñ Omar fekke woon na ko sëñ Omar itam ñëw seerawaat ko kon wax gi mu waxoon ne may sëriñ bi loola ñëpp nangu nañ ko xam na ne may sëriñ mooy sëriñ Touba moo tax liggéeyal ko mooy liggéeyal sëriñ Touba te liggéeyal sëriñ Touba nag mooy li ci Cheikh Abdou Lahad wax bu sa wax léegi mooy wax di xawaaye jël la si na daamu fii xidmati wa hablahum maraamu liggéeyal sëriñ bi moom la ci nit di mën a jëlee ci ak pay mënee su koo xam dëgg ni faaw ñu dem ba yegg ci doo ko mën a xam ndax mbooleem ñi nga xam ne sëriñ bi defal na leen tawfeex bañ mën caa yëg dara yegg nañ ci di rëccu li weesu seen dund te defuñ ko ci liggéeyal sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad danaan wax naan li ma xam ci liggéeyal sëriñ Touba day su ma ko teeloon a xam ba ma xàmmee rek laa cee tàmbalee nekk du ma jaar ci njàng du ma jaar ci leneen waaye damay tàmbale rek ne ca sëriñ bi itam mas nañ ko laaj mu ne moom ci boppam day bëggoon naa doon ñaari jëmm ba jenn ji liggéeyal moroomam ci kon liggéeyal sëriñ Touba liñ ci mën a jëlee ab cër la boo xam ne mënee su koo xam ndax sëriñ bi maanaam moo toll noonu ci suñu borom ni ko suñu borom tollale day koo xam ne maanaam lépp loo jëmee ci moom mu doon tawfeex ci yow maanaam mooy Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne soo ko bëggee mucc soo rafetee ci moom njortu mucc maanaam lépp loo jëmee ci moom ci aw yiw mu doon aw yiw jëm ci yow donte sax nekkoo ab taalibeem donte gëmoo ko waaye rafetal ci moom njort rek wala nga bëgg ko wala nga bëgg lennam wala nga wax dara ci moom ci lu baax loola doon ak ràmm sa ëllëg yawmal qiyaam suñu demee ci Irwaa Nadim da ngay fekk Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana di nettali diggante sëriñ bi ak Cheikh Ahmad Budd moom nga xam ne ci tariixati yàlla bokkoon doon wali doon ko baax a baax waaye bay di sëriñ bi bind ci moom ba muy wuyu ci boromam waaye ne Seydina Jibril moo ko jël si ànd ak malaaka yërmande yi sëriñ bi daa wax ne daraja jooju mi ngi ko amee ci rafet njort gim rafet njort ci moom kon nag rawatina nun ñi nga xam ne danoo bokk ci moom ci biir ak ci biti doon ay taalibeem di ko liggéeyal kon rawatina moo tax liggéeyal sëriñ bi ci ni sëriñ bi toll loolu tawfeex sunu borom la damay wax ne nekk bokk ci sëriñ bi rek tawfeex la maanaam bokk ci rek li ma jullu mooy doon ab taalibeem bëgg ko gëm ko ndax képp kuy jàng xasida yi
di gis may yi nga xam ne moom la ko sunu borom may moom sëriñ bi di gis li nga xam ne moom lay wax ci diggam ak boromam da lay wóor ne ku yàlla bëgg a ngi nii ndax koo xam ne day wax ne dëkkaale boromam la di wax ne xasida yi maa ngi ko taalifee ci doon tànki arasa kursi yu di wax ne suñu borom may na ko lépp may na ko alxuraan may na ko bisu ajjuma may na ko làkk arab lépp lu baax mu ne suñu borom may na ko da ngay dem ba yëg ne ku yàlla tànn ngi nii ku yàlla bëgg ngi nii di wax ne yàlla ci boppam da koy jël moom di ko pookarewoo ci nit ñu baax ñi naan leen xool leen sama waaj di jël mbindam mi di ko pookarewoo ci gaa yu baax yi di wax leen xool leen sama mbind mi loolu lépp nag boo ko xoolee da ngay mën a daal di waat ne képp ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay bi sëriñ bi am ci yàlla kenn amu ko ci wàccuwaay ba toll noonu nag ku ko am ak ni sëriñ bi toll ci boromam ba yàlla bindee suuf ba tey ba yàlla bindee aadama ba tey kenn xamul ñaata junni at la ci coobare suñu borom moo na ko wàcce ba mu wàccee yonente yàlla aadama rek moo naa indi sëriñ bi ba mu wàccee yonente yàlla nuux moo naa indi sëriñ bi maanaam li ma jublu wax mooy seekal yi fi jaar yëpp yàlla moo na caa wàcce sëriñ bi mu dem ba ñëw te nun duñ ci xam dara kon boole gi ñu ko booleeg nun nu bokk ak moom seekal bokk ak moom ab dëkk bokk ak moom askan bokk ak loolu tawfeex la joo xam ne mënuñu koo sant yàlla moom mënuñoo sant yàlla toll noonu moo tax bu ñuy wax liggéeyal sëriñ bi baat boobu képp lañ ko mën a tuddee waaye liggéeyal sëriñ moom liggéeyal suñu bopp la ndax bu ñun ñëpp maase woon murid yëpp buñu maase woon banque seen loxo bàyyi sëriñ bi bàyyi Tuubaa faaw dutee mbirum sëriñ bi jëm kanam ndax dana am ñeneen ñu ñëw aw ko mu jëm kanam ndax loolu la waxoon ci jumaam jiine bu na ko liggéeyut malaaka yi wàcc liggéey ko mbirum sëriñ bi itam noonu la demee tey murid yëpp buñu maase woon banque seen loxo yàlla wàcc ñoo xam ne ñoo ñuy gën a am pastéef ñoo ñu gën a bëgg sëriñ bi ñoo ñu koy gën a gëm ñoo ñuy gën a mën la bëgg moo tax bu ñu nee liggéeyal sëriñ Tuubaa liggéeyal sunu bopp rek lañ ci jublu ndax lépp luñ ci def ci sunu bopp lay dellusiwaat te li Cheikh Abdoulaye waxoon ne sëriñ bi moom ku ko lebal ker mu fay la guddi mooy loolu kon liggéeyal sëriñ Tuubaa bu ñu koy wax liggéeyal sunu bopp la bu ko defee ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax gën a am pas-pas ci liggéey bi te gën koo sellal te def sunu royukaay muy Cheikh Mouhamadul Fadal ci yi ma waxoon léegi ginnaaw fondation bi liñ ci jiital mooy bëgg sëriñ Fallu bëgg sëriñ Fallu nag ñu bañ koo yemale ci ay wax xam ne buñ ko bëggee dañoo war a jéem a roy ci moom ay jukkam donte mënuñoo mel na moom mënuñu koo jege sax waaye bu ñu royee ci moom bëgg sëriñ Tuubaa roy ci moom amuk taalibe daanaka day doy sëkk loolu day doy sëkk ndax lépp a ngi ci biir te moom ci loolu rek la mas a nekk mësu koo jaawaleeg dara mësu jaawale sëñ beeg dara mësu bëgg leneen sax loolu sëriñ bi moom mësu jéem wut leneen itam moo tax ku mel ne moom boo koy waxtaane doo xam fooy tàmbalee doo xam fooy yem ndax daa njaboote woon ñëpp tey boo tuddee Cheikh Mouhamadul Fadal mën nga ne tudd nga njabootu sëriñ Tuubaa gépp waaye boo ko tuddee mën nga ne tudd nga yoonu murid yëpp mën nga ne sax tudd nga Sénégal gépp ndax moom ci boppam moo waxoon maay Sénégal te maay Sénégal gi jàpp naa ni ñu baree bari léegi leer na seen bopp ndax da ngay gis koo xam ne du ab jullit sax mu naan la sama doom Sëñ Fallu laa ko tuddee wala damaa bëgg Sëñ Fallu kon day mel ni ku ñëpp bokk bi mu naan maay Sénégal li mu jubloo wax mooy ñëpp ma bokk du koo xam ne maanaam ay bokk ma ko moom wala ay doomam ma ko moom wala ay sëtam ma ko moom waaye daal jubloo wax ne moom mooy Sénégal ndax mooy njariñal Sénégal kon yàlla nañu yàlla taas ci barkeem te def ñu jaar ca yoon wa nga xam ne moom la bëgg nu jaar ca te mooy ak taalibe ak njub te roy ci moom te liggéey bi itam ñu jëmale ko ci liggéeyal ko ci lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu xam-xam la lu jëm ci wàllu ak taalibe la lu jëm ci wàllu ak teggin la te jiital ci nag di dimbale néew ji doole ci sunu kem kattan te yàlla defal ñu ci tawfeex moom mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal muy Cheikh Mouhamadou Fadal itam mu gàttandu ñu ñeeg tawfeexam te loolu man na kanamam man gannaawam ci lépp loo xamante ni taxawal nañ ko te jublu ci liggéeyal ko mën nañ caa rafet njort ci ne kanam lay jëm ndax bu ñu sukkandikoon ci barkeem ak mayam rek kanam lay jëm waxuma laa nag ñu jug di ci dox ndax ku nekk ci ñun ñii mas naa am aajo joo xam ne woo nga ko ca mu faju te aajo ji sa aajo yi bopp la rawat nag ñu jug di la nga xam ne moom la nekkoon ñu jug ba fas yéene koo jëmale kanam loolu muy mbirum boppam ma ne sa jaa rafet njort ci ne kanam la jëm kon yàlla nañ ci gàttandoog tawfeexam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu Serigne si doon def waxtaan wi Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Khalil di sant mbooleem ñi fi teew ñëpp man nag may Serigne Fallou Mbacké ñu tegandi ma ci bopp fondation bi maa ngi nuyu sama mbokk yi ma ko àndal yëpp Baye Serigne Jatara ak soxna Roqee mi nga xam ne moo jiite soxna yi ma leeral tuuti rek ci mbirum fondation bi dañ koo créé ngir liggéeyal Serigne Touba waaye ñu gën ñoo xamee ci benn kaddu boo xam ni Cheikh Mamadou Fadal daan ko faral di wax muy di liggéeyal yàlla ci jaamu yàlla yi ñu dégg ni kaddu googu Cheikh Mamadou Fadal la ko fonkoon lool moo tax ñun ñi nga xam ne dañ koy roy ci liggéeyal Serigne Touba ñu ne nañ jël slogan boobu fondation bi nag
biñ ko sosee yàggul yaakaar naa su ma jumul bii mooy génn bi gën a rëy ci génn yu ñu génn muy ñoo ngi su ma bëgg wax mooy ñoo ngi doog a génn fii jóge Touba di ñëw Ndakaaru fii ngi def fii benn réunion maam muy assemblée générale yàggugul ndax yaakaar naa matugul sax benn at te jàpp naa ni donte mbooloo mi bëreegul waaye ñoo ngi sant Sëriñ Fallu bu baax ci mbooloo mu néew mi nga xam ne am nañ ko gëm gaa ngi fi te it yitti jiit mi ngi fi jox nañ yitte fondation bi ba lépp loo xam ne warloo nañ ko fondation bi ñu ngi koy def bu baax a baax di soññat sama bopp di soññat ñi nga xam ne sëñ naa leen soññoo muy ñun lii lañu am ngir liggéeyal ci Sëñ Fallu man fondation bi laa bokk benn fondation bi laa bokk kon jàpp naa ne moom laa am ngir liggéeyal Sëñ Fallu donte am na ay fondation yu bari yoo xam ni liggéeyal Cheikh Mamadou Fadal moo ko tax a jug waaye ñun bii la ñu tànn ngir jaare ci liggéeyal Sëñ Fallu ndax bii moo ñu doy su ma bëggee wax beneen bi it yeneen fondation yi nga xam ne bari nañ ci yoon yi muy ñi nga xam ne ñoo tudd seen bopp fondation Cheikh Mamadou Fadal fondation Sopp Sëñ Fallu yëpp benn la yëpp Sëñ Fallu leen tax a jug waaye dafa am ay objectif te bokkuñu ko ndax damay faral di dégg yu baree bare muy fondation yi bari na kon nañ ko war a boole jàpp naa ne loolu bu mënoon a nekk ñun sax ñoo ci jiitu ñooy jiitu ci wax gi ñooy def ay démarches it ngir mu doon benn waaye fondation bi li ko tax a jug objectif numéro 1 mooy jàng ak jàngale kon jàpp naa ni boobu bépp fondation boo xam ne loolu dugg ci rek kon duñ mën a ànd ak moom liggéey ñun jàng ak jàngale moo doon li nga xam ne mooy suñu priorité numéro 1 la ca laloo ca ginnaaw muy wàllum social beeg yooyu yëpp dañoo fekk si waaye jàng ak jàngale mooy suñu priorité ñu ngi ci bay suñu waar ndax am nañ ay commission yoo xam ni ñu ngi liggéey ci wàllu woowu naka la ñuy fexe ba ñi nga xam ne bokk nañ ci biir fondation bi xam seen diine nañ ko war a xamee ñi nga xam ne bokkuñ ci biir fondation bi te bëgg a sàkkoo xam seen diine bu ñu jokkoo ak sëñ bi ko jiite dina fexe bañ xam seen diine te nañ ko war a xamee bu dee mbirum social bi li ñuy def mooy fexe ba màggal yi nga xam ne mooy am ci biir dëkk bi fii di Touba ñu fexe ba fondation bi dugal ci seen loxo commencé nañ ko ci màggal ko sëriñ gi jàll fexe nañ ba comme jamono jii dañoo nekk ci pandémie fexe nañ ba wut ay gel ak ay masques yu bari yóbbu ko Cheikh Abdoul Baraka mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Mamadou Fadal mu sant ñu ñaanal ñu déwén nit ñoo ngi ñaan yàlla na fi lépp jóge ñu ngi ñaan yóbbul ko lu raw loolu ndax loolu la ñuy ñaanaloon ndax bañ ko joxee liggéey ba pare dani maa ngi ñaan déwén mu bañ a doon ay gel ak masque waaye mu doon ay nag ak i xar yoo xam ne da ngeen ma koy indil kon loolu lañ jàpp ni ñun loolu lañ gëm boobu lañ am ci ni déwén loolu lañ ko fas yéene defal ci màggal gi yim ñu rek ci màggalu Kazu Rajab mboolem xeeti màggal yi nga xam day am ci biir dëkk bi di Touba wala ci biti dëkk bi sax luñ ci mën dinañ ko def yemuñ ci loolu tamit boole ci wàllum social bi yemuñ ci loolu maam bépp nit boo xam ne am nga jafe-jafe ci sa wàllum dund boo ñëwee wax ñu ko ñun danañ ci def lu ñu mën la ñu mënut it ñu bàyyi ko suñu borom waaye ñun la ñu mën dañu ko ci def loolu mooy suñu yëf kéréwuñ fondation bi ngir jébbal kenn xaalis déedéet li ñu dajale ñun suñu poste lay jógee waaye dañ koy jël ko defaat ci jaamu yàlla yi ne ko Cheikh Mamadou Fara daan waxe jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi ñun loolu la ñuy def waaye du caag ne dañuy dajale benn xaalis di ko jox kenn mbaa ñu koy jébal kenn déedéet liggéeyuñu noonu donte am nañu liggéey noonu waaye ñun liggéeyuñu noonu moo tax daanaka moo tax boole gi du mën a nekk ci yenn yi moo tax boole gi du mën a nekk ginnaaw loolu fondation bii ñu ko sos ñi ci bokk kenn amu ci jot booy nekk di taxawal wala ngay ñëw ci lu la amul njariñ jàpp naa ne ay responsable ñu am ay responsabilité ñoo ci bokk ñi ci bokk ñëpp it yaakaar naa ñun kenn amu ci jot ku nekk am na la war a def waaye dañoo gis lu ñuy jaral dagg suñu yitte ba tax ñu ñëw ci man ci sama bopp laay wax damaa jàpp ne fii la ma Sëñ Fallu te ngir ma liggéeyal ko ci kon képp koo xam ne dama ciy fekk damay ànd ak yow liggéey waaye du ma nangu mukk des ginnaaw di la bàyyi nga may jiite maa du ma nangu ku ma indi ci mbir moo pare nga gën ma am passif
loolu moom du ma ko nangu moom benn damay jiitu nga topp sama ginnaaw mbaa ñu àndandoo waaye du ma nangu mu ko des sa ginnaaw man loolu foofu laa teg sama diggante ak Cheikh Mamadou Fadal ndax man bokkuma ci en tant que sëriñ Sëriñ Fallu waaye dama cee bokk ngir ab taalibe Sëriñ Fallu dama cee bokk it ngir ab soppeeb Cheikh Mamadou Fadal waaye bokkuma ci ngir Sëriñ Fallu sama maam sant moom dama ko teg fee taalibe gi laay doxal comme ni ko Cheikh Mamadou Fadal daan doxale ndax moom la ñun jàpp naa ne ñun moom la ñuy roy ci wàll woowu ndax dañ ne Cheikh Mamadou Fadal dafa jaayoon ak njuréelam jënd ko taalibe ñun dañoo war a jaay suñu njuréel jënd ko taalibe ñun it comme nee na moom la ñu roy moom la ñu sopp ndax nit boo ko soppee da ngaa war dox na muy doxee boo ko mënut nga jéem ko ñun loolu la ñuy def fondation bii man de lépp lu ma am lu ma amuti dinaa ko jéem a am ngi def ko ci ndax xam naa ni lu Cheikh Mamadou Fadal nangu la jàpp naa loolu man ndax bi ñu demee Cheikhul Baraka jox nañu yitte man yitte jooju muy jox dama ci jàngat li ma ci jàngat mooy su ma juumul ci jamono ci heure bi sax heure bii la jamono jii timis di bëgg a jot nga xam ne jox nañu yitte waxtaan ak ñun ba soñ ñu ci déwén kon moom njortu na ni déwén dina fekk fondation bi dox normal man loolu laa jàpp man maam yëg-yëg boobu laa ci amee ba ñuy demee ci rakkam it Cheikh Abdoul Fattah bañ na ko moom dafa jënd carte Mamour ba ma ko waxee fii laa jëm si maam yitte jam ca am lam ma wax maam du wax mbooloo du waxu fii sax waaye lam ma wax xam naa ne moom bàyyi na xel mbir mi ndax automatiquement ba ma ko waxee ne ko fondation Cheikh Mamadou Fadal bi ñëwoon ci màggal gi automatiquement da ko fàttaliku kon kooku yitte maam jox na ko yitte te mi ngi ko bàyyi xel kaddu yam ca sànni it ñun ñëpp yëg nañ ko ba wax sax ña toogoon ca salle ba ni moom ne leen fexe leen ngeen bokk ci fondation bi ñun ñëpp mën nañu ko seede kon moom jox na ko yitte te jàpp naa ni bépp doomi si bépp leeru Cheikh Mamadou Fadal gu yëng mbir mi yitte jooju mu ko jox moom ñoom dinañ ko jox yitte ju raw jooju li nga xam moom lañu bëgg def bu ginnaaw bi liy wéyee bëgg nañu def ay ziar yoo xam ne ci dëkk Cheikh Mamadou Fadal la ñuy wër yi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal sanc na ko ñu fas yéene faa dem def ay ziar comme ni ko suñ bi waxee sànq Cheikh Mamadou Fadal wala suñu borom dafa digle ñuy ziare ji boroomi xam-xam yi kon Cheikh Mamadou Fadal jàpp na ne fépp fu mu teg tànkam xam-xam moo tax mu sanc ko liggéeyal Serigne Touba moo tax mu sanc ko kon jàpp naa ne ñu war nañ faa dem ngir loolu tax mu sanc ko war nañ faa dem ngir ziare ji ko moo tax ñu bëgg buñ jógee fii rek incha allahu rabbi dinañ ci waxtaan fexe ba def ay ziar yoo xam ne ci dëkk yooyu lañ koy amal foo ci mel ni Touba boobu Madina boobu Touba Mérina ak dëkk Serigne Fallou yëpp rek bu soobee yàlla loolu daal ci lañ war a jëm bu soobee yàlla te ñun ñëpp ñu def ko pëstéef maam def ko yitte ngir xam ne liggéey bii suñu liggéey la ni ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee bu mu laal suuf liggéey bi suñu liggéey la képp koo xam ne jóge nga fii na nga xam ne ña jógee Touba ñëw ñàkk fu ñu jëm taxu leen a ñëw maam ñàkk fu ñu jëm taxu leen a ñëw maam yitte gi ñu jox fondation moo tax ñu ñëw fi kon ñun nañ leen yee ñun ñi nga xam ne jóge nañu Touba ñëw nañu yee ñi nga xam ne fi lañ dëkk ba tax ñu gën a jox pëstéef mbir mi ndax lii du ay caaxaan yëmatul ci groupe WhatsApp bi rek ku nekk dem si yoon yëmatul ci groupe WhatsApp bi rek nañ ko joxaat yitte ju ñu ko joxoon nañ ko jox yitte ju raw jooju doonte xam naa ne joxoon ko yitte waaye nañ ko jox yitte ju raw jooju ku nekk fa nga ne fañ la teg ngir nga liggéey nga jéem a liggéey ngir jëmmi Sëriñ Fallu bul jéem a liggéey ngir jëmmi Masamba ak ma dem ba jéem a liggéey ngir jëmmi Sëriñ Fallu ndax liggéey bi dem kanam ndax Sëriñ Fallu la ñuy liggéeyal amul kenn ku mën a taxaw ne man la ñuy liggéeyal fii man maa leen indi fii amul kenn fii Sëriñ Fallu moo ñu fi indi amul kenn ku ñu fi indi muy man muy keneen ak keneen fii Sëriñ Fallu moo ñu fi indi kon nañ maam yitte jooju li tax ñu dagg si ñi nelaw ñëw ba fii nañu ko jaral maam nit lu ko yàq maam lu mu yàq rek ngir lu mu passé ngir lam jëm da ko war a fonk nañu fonkaat mbir mu bu baax a baax jàppal ko suñu fukki loxo juróom maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi bu dee dëgër na wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu maa ngi wuyoo si turu soxna maam Xari Mbacke Diop nekk ci fondation Soppe Serigne Fallou tey nag dafay mel ni suñu jëwriñ yi dañ ñoo joxoon pour ñu jël kàddu waaye dafay mel ni loolu tamit matewuñu ko dara lott nañ ci lool di leen ziaraat bu baax ñoom tamit di wax ni que daanaka ñoom wax nañ li ëpp solo lépp xanaa dañuy gën a soññ suñu mbokk soxna yi rek di leen gën a ñaax si taalibe di leen gën a ñaax tamit ci liggéeyu Cheikh Mouhamadul Fadal bi nga xam ne dëgmal leen ko di wax ni que góor yi
góor yàlla yi wàll buñ ci am ñun tamit moom lañ ci am waruñoo des ginnaaw benn yoon. sànq maa ngi teewlu suñu benn mbokk taalibe muy wax ni que lépp lu baax soxna da cee war a jiitu lépp lu baax itam soxna moo koy def kon xam ngeen ni ñun soxna yi am nañ ci wàll bu rëy waruñoo xaar itam ñu ñuy woo ci liggéey bi lépp lu ñuy war a def dañ ko war a def rek ngir yàlla tax ngir Cheikh Mouhamadul Fadal aussi tax ndax xam ne ni que moom kat mënuñu koo fay sax fondation bi day loo xam ne dañ ci jéem a def dara rek waaye daanaka mënuñu koo fay ndax lu ñu defal bëri na loolu macha allah kon xanaa di gën a ñaax soxna yi rek di leen ñaax aussi ci wàllum teggin yeeg solu beeg lépp li nga xam ne ab soxna da ko war a mel ñu mel ko ba tax na jotaay yi bu ñu ko amalee tamit soxna yi war nañ cee sell ba pare aussi vu que dañ leen di wane fu ne war neen wane exemple bi dañoo war a xam ni ñun kat soxna yi fondation Soppe Serigne Fallou ñun ay exemple lañ war a doon ku ñu gis kat dafa war a roy si ñun ci taalibe ci teggin si solin ak lépp xam naa dañuy wàccee kàddu yi foofu delloo parole bi suñu jëwriñ yi day mel ni aussi tamit ñoo ngi nodd sax xam naa ñu jéem a matale waxtu bi ndax lu ñu liggéey itam jaamu yàlla bi tamit si la bokk asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.